kudon latte fali de ngo yangi frotte ya jabaru yexina appamande la bo xamni ni bu efficace ci ko am ay problème articulation da nga am yex yu metti ndiglu yu metti om yu metti mo xam rhumatisme la wala baye ko ci avc wala sax nga jele ko ci arthrose degluma mané bo amé febaru sheytane mbassay cieur bagn degluma bo joggé ci accident sax yaram yaqku degluma pamate ya jabaru frotte la bo xamni foko ray mu sedd yaram bu fasu fitiku metit bu newon ci yow taggo ak yow kay ma wax la secret yex yi bagn ya jabaru ñewna hotel 77 677 77 08 di len jajeufalat baakha baax sa suné yeen ñi nga xamné yeen ñuy top ma sha Allah sur xamlé ci sa suné ngeen ki and ak sen xarit sen sopé sen bokk talibi ciun bëgg bamb sa suné mu ci fegok kilifa ma sha Allah di serigne jibril ñang di borom xam xam ma sha Allah di serigne jibril ma ngi lay nuyu la bay nga ñu tek ñi sétan a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد والصلاة والسلام على اشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بك جولي دي نيو لي نيو دي نيان يالنا يالا دولي سوتورا يالا دولي سام دولي ارت باركل دي نيان يالنا نيو يالا ماي فتبارك الله جم اك خيول اك ترانغا def ko ci sunu rew mi ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ciun ma ngi lay nuyu di ñaan lepp lo xamni wax nañ ko fi comme xam xam yalla mi def deug ak top ak barkel yalla na ci yalla def deug ak top ak barke ma sha Allah comme niñ leen ko digé won ci yoon wala wessu muy asmaullah alhusna yi nga xamni moy les 99 no dalla ma sha Allah nga xamni serigne bi bind na ci livre ma sha Allah teyit fasiyene ko waxtaan ak yeen salal leen livre bi pour mu gëna jappandi ci bu ngeen ko amé ma sha Allah serigne yakar na nak kérok ñu ñëwon ci ar-rahman nit ñu bari wax fa de gal woonu ma sha Allah ci njariñ li ma sha Allah ci émission solo si ni nak bu mu dok insha Allah ta'ala légui tay sëriñ tay lan nga ñu indil ma sha Allah fa tabarakallahu li wax ni yalla na yalla doli sutura amin ya rabbal alamin comme niñ ko waxé won ci émission bo bele rek yalla mo sant ñu ñaan ko ci addu'uni astajib lakum yalla mo sant ñu ñaan ko fa iza farahta fansab so paré ci julli fa iza farata bo paré ci julli fan sab na nga son ci ñaan sa borom kon fa tabarakallah ñaan yalla moy dundu su gor ñaan yalla moy gëm ni yalla amna yalla mën moy gëm ni boole nga yalla ci sa dundu wa yalla bobu fa tabarakallah sant ñu ñaan ko mo wax nuñ koy ñaané walillahi asmaul husna fad'u biha man yalla man ma jëgo ay turu rafet ay turu neex ay turu bax ay turu noble kep ko xamni soxla nama fa tabarakallah beug ma jeuflante ak mom dama wo ci sama tour yoy nonu kon moy adressam di numéro téléphoneam jeexna tak fa tabarakallah kon waxtane wonañu arrahman tay ñu ci arrahim ndax mo ci top fa tabarakallah damay faral di wax nan nak ken du jeufandiko ben tour du xam nga ñett yi tour bi ngay jeufandiko lan moy solo ci lan moy prime waye gannaaw lolon moy poids misigam fa tabarakallah bu poids misig bi ñewé nga xam lan moy njeerign li lepp lo xam ni tan ci dugg ci xam nam ci duggé yalla mën nako ca may njeerign jang nañ ko sax ci lahdari wala yahlu dagan laho ñel mukallaf an yaf'ala muy jëf fi'lan jëf hatta hukm allah fi qamul atta yalla fi ci jëf ga kon daganul dara ben ponkal bo xam ni duggu ci dara ta xamoo la la ci mëna fekk ci ay bénéfice way la la ci mëna fekk ci ay ngañ kon motax fa tabarakallah turu arrahim biñ leen inil bala ñuy dem fenn dañ wax lu muy señ fi lu muy tekki arrahim moy yalla mi nga xamni moy yeureum fa tabarakallah ñuko neex xam nga arrahman yeureuma ne yalla gi da matale amul kumba waye arrahim yeureuma ne yalla gi selectif la dafa am ñum ko jaglel du ñep dedet arrahim gi ni yalla fa tabarakallah yeurmandem gi dafa am ben xaj gum ko jaglel ta yawmal qiyam lay am wa yalla mo yeureum ku ko neex ci yawmal qiyam arrahman yeurmande gi dafa matale waye fi c'est selectif fa tabarakallah ciun buñu yalla bëggee yeureum yawmal qiyam arrahim lay tuddu ta borom xam xami nenañ arrahim fa tabarakallah ci la yeurmane yalla gi sax di fessele di fessé deug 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 arrahim waw ciun xara xamo fi koone fi yalla lay jox du ko gëm deug la day am gëm gu mat sekk nga xamni lañ la waxon ni fa tabarakallah sa gëm du man mukk lu da ngay gëm aybu lool moy tax nga man ka gëm waye xeyna preuve bu wër deug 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 deug
so gatte xel meun ngeen ko ban nga ko baña gem pour yow sa ñambar la wa pour sa ñambar la wala diw la wala say pexé wala say pexé fi yowal qiyam ku fi yalla may ay xewal bo gatte xel deug meun nga ne fogg sa bop la wala sa ligéyu nday waye fa tabarakallah dogali xewali teranga yi lepp ci jala jala lo day jogé motax arakhimi ci la yermane yalla gi di feñ deug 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 ndax mo nan bëgg bamba wala cheikh say bakkar bari na trop waye demul duga jëna moy yomal xiyam day feñ fi kenn gisul ko fi yalla wax ak yow da ngay am problème 100000 francs nga tok diko ñaan yalla yalla yebal ben way mu ñew jox la 100000 francs nga teedi sat waji fatte yalla wallahi ciun dang fi am problème liggey fa tabarakallah ngay déposé di ñaan yalla yalla ma yalla may liggey nga xey ben ni la indi sa dossier ma jappalé la fo tok ni budul won mom du tax ma am budul won mom duma am liggey waye arakhim yalla day jakar luk ñun nga xam ko sa bakari nga xam ni fofu kero yowmal qiyam al yawma nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashar arjulum bima kanu yaksubun ciun gam lamine du wax loxoy jugni ma satti won tankay jugni ma doxi won ndialoji beuti ma xolon lu aram pey bi ni man ma ndialoji won ciun fofu ciriye wax par ben ben motax mu ci amu fa xam nga ni yow lo def yalla tek na ci beut weddi amul waw te ciun li geuna graw yalla bole won na la fa tabarakallah ñaari malaika yu re top di bind ki di bindu yu bax ki di bindu yu bané bo ñëw ñu jox la téré bi waye tégal la écran géant motax arakhim poids misigam 258 la waye pour wonni yalla fa tabarakallah arakhim solo gi moy 258 boko divisé par 2 120 la lay jox moy ñewantal suñu borom gi 129 mi ñewantal al latif ñaari latif moy 258 bi nga xani moy poids mystique arakhim ciun motax yalla mënuñu jéggal mukk loolu amna ci ñun ñewantal ciun ko xamne bi mi sacc yang koy seen ko xamne bi mi ñalo yaangi jakarlo ak yow ciun ku fogg ni yalla ngi nelaw xamoo waja ku fogg ni yalla ngi nelaw xamoo kan moy jalla jalaluhu الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له بكار يغي ديف غودي مي نكوي غيس سيلاي غنا غيس سخ بتك ندخ يالا دي سوتا گمت باينا لو لا تأخذه سنة ولا نوم له تا موي حي القيوم بو في ياغ نك سي ادونا با گمنا يالا دينا با ديف لو نيه مينغ في تا دو في جوم موك تا كوديت مولا راي ملاكو موتي لا يبال موي راي دي راي دي راي دي راي فتبارك الله بامني ملاكات موتي دما راي سبوب yalla nak soko bak dajé ñun yowmal qiyam na limanil mulk yowma lillahi wahidil qahar kon fa tabarakallah yalla bobu nonu moy arrahim ci lay jëflantel fa tabarakallah minde fi ci yermandem gu matalé gogu nga xamni waxnal ni la arrahim ñaari latif la motax fa tabarakallah yalla duñu yërem mukk duñu amna ci ñun ñewantal waye fa tabarakallah suba la ñëwele ci ndëriñu arrahim ciun gis nga arahim lepp lo xamni tanef la nga xamni dañuy tan ni jox ni wala dañuy tan ni wacc ni ciun arahima ci man dara a tout ce qui est sélectif waaw arahima ci man dara xëccok yoyu arahima ci man dara élection mo xam examen la mo xam wuti ji permis la mo xam visa la arahim fa tabarakallah moy li ci am solo na ci maye ngeenel ci kep ko xamni yaangi def examen wala kep ko xamni fa tabarakallah yaangi beug déposer visa ciun fa tabarakallah del werde la ilaha illa allah muhammad rasulullah ya rahim 1440 ma sha allah sunu mok modou yu jël len yen ñi def kayit la ilaha illa allah muhammad rasulullah 1440 def 40 ñaan sa soxla def 400 ñaan sa soxla def 1000 ñaan sa soxla bo paré bolé soxla bi yep ñaan ko La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ya rahim 1440 kep ko ko def lepp lo xamni tanef la wallahi kenn du tan kenn wacc la bala ñu lay tan yalla duggal ci ñewantal bala ñu lay tan bala ñuy tan kenn di la wacc yalla duggal ci yermandem kon fa tabarakallah arrahim moy yermande sunu borom bi nga xamni kero ak yowmal qiyam lañ koy gis waye yermande gogu nonu man nañ ko yakare fi mën na tambalé fi waaw ciun yalla daram daram xarul yowmal qiyam waaw ciun amna ño xamni bi len yalla di bind werna ci téré borom xam xam wax nañ ko aljana rega tax ciun amna ño xamni bi len yalla di bind safar rega tax waye nenañ nokay xamé yalla ay sawaré sey jëf ba nga mën ko jamm
yalla lay ommat yow mi ndam ndar dug safara ba nga sawar def ci bakkar tun fa tabarakallah li lay wone sax yermane sunu borom mi nit day nek yowal khiyam te di xaar ñu nek fi diko ñaanal dog pour yalla yeureum ko motax tun zahir gi fa tabarakallah mo ñi tetal batin gi deug yalla yalla dole sutura ci barki yonent bi ak bepp soxla bo xamne am nga ko bëgg fa tabarakallah yalla mi nga xamni moy fajj soxla yi bu fajjale sa soxla tun ku am soxla bu ko wax ken wax ko yalla yalla rek mo meuna fajj soxla yi kep ko yakar ci soxlam soso nonu sa ajo yakar ko ba dem ci ma ci mom diko wax wallahi fa tabarakallah tun waqo disko yalla ta ma ngi wax nan ya rahimu bepp ajo bo am beug yalla fajjalako defal ya allah ya rahimu ya allah ya rahimu fa tabarakallah 258 ci insha allah rabbi li nga xamni moy limam tun limay wax ci njeerign ci sama emission ni ku ko xam bu dem ci serign wuti wo fa dara serign bu mati don li rek la xam bay ñaara lat kon serign ci ci lañu tok dede di fajj ajo serign bu xamul turu yalla nak do serign yalla mo ne walillahi asmaul husna fad'u biha kon tun fa tabarakallah serign turu yalla rek la meuna xam pour ñaan meuna gaaw waye nak yow nak wax deug yalla xeyna bo meunul man nga dem ci serign waye bu ma la tege ci yoon togo sa keur def lima la wax yalla fa ca ajo kon yalla yalla doole sutura ci barke yonent bi waye ci li nga xamni nak lay teje ci ya rahimu moy bag yi moy jaar jaar yi nga xamni ñoo ci sonal nit ñi ya rahimu ci man dara ah serigne nak ya nga yak marché borom jaar yi de de ciun xara serigne ci neewul dañu bëgg dimbalé nit ñi rek ah hanka suma waxe nit ñi def mom noppal na la kon yalla yalla doole sutura amin ya rabbal alamin jaar yi nga xamni fa tabarakallah moy haqiqa nga xam dang koy tak sey mbir di dox dang koy tak boy jaay fa tabarakallah sa commerce gëna dox dang koy tak fa tabarakallah bo nekké ci tukki yalla ubbi la ci waye dang koy tak yalla musal la ci chat musal la ci lamine gu hay musal la ci beut gu hay waye musal la ci ay pexé ak non ciun lolu kep ko xamné bëgg nga am jaaro da ngay wut feuy papier yu waye fi bind ci ya rahmanu ya rahimu 508 598 astaghfirullah ya rahmanu ya rahimu 598 ñu xam nga lan moy 590 dede moy limu arwaxu nas ruxu nit ñepp buñ ko bolé arwaxu nas mo tolok 598 motax nit ñi duñ la mëna lor waye motax nit ñi dila bëgg fa tabarakallahu xam xam rek ak ñor xamlé xam xam gi ñu yalla baxé rek ñu ñor doté xamuñ dara doté mëñu dara waye li ñu yalla xamal ñaanuñu yalla fa tabarakallahu diko démalé bis penc ñaan nañ yalla xamalé umar sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam motax fa tabarakallahu fa lañu tejé ak ñom ci jaara bobu nonu lepp lo xamné joxé nañ ko ci émission yi képp ku ko jëfëndiko yalla mi def dégg ak top yalla na la yalla defal dégg ak top ta barkel jëf ki ta nangu ci barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ma sha Allah serigne jibril ñang la mara budé grazum xamna nak unanimité amna ni wax fa deug yalla ndariñal mindeef yek ñor unanimité amna ni serigne limu xam sa suné mi ngi kay bok ak ñun ñi nga xamni wax fa deug yalla ñoy ñun ño xamul ngirit alquran neena ku xamul dama laaj ku xam deug mom nak laaj nañ ko ba xamal nañu kon yalla na ci yalla defal lu ci ndariñ barké yonte bi serigne kaddu gumu jogé nan la fa tabarakallahu di wax ni xam xam rek ñu ñor lepp lo xamni waxtaan nañ ko fi ci turu yalla yi amna livre bo xamni genn nañ ko ci muy secret des 99 no dallah fa tabarakallah livre bo xamni la kuko am insha allah rabbi sa dund dana jek kuko am insha allah rabbi yalla dana barkel sa dund ndax lepp lo xamni mo ndariñ wax nañ ko fa waaw ta buñu fatene turu yalla yi yalla mo ne amna turu tedd yu jegu turu rafet yuma tan def ko ci alquranul karim walillahi asmaul husna fad'u biha ñaan leen ma ci tur yoy kon ma may leen ci livre bobu kep ko xamne soxla nako so ñu woy suñu numéro rek insha allah rabbi dañ la ko jox ci baxu yalla ci dole sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha allah yeen ñi nga xamni da ngay na bëgg wër ci walu wër geram dem leen wuti livre bi yeen ñi nga xamni da ngay na bëgg seen aajo yi di faju dem leen wuti livre bi yeen ñi nga xamni seen jaboot yi da leen jaaxal dem leen wuti livre bi yeen ñi nga xam da ngay bëgg dundu gu tey fi ci aduna alakhirah mu dakati da leen wuti livre bi mën ngeen jokk ak serigne jibril mom mi nga xamni moy wéccé livre yi ci 77 677 77 08 ma bamtuat ko 77 677 77 08 émission xam xam la ngeen dan doon kak ciun bëgg bamb mu dalalon ci serigne jibril ñang ci 99 no dalla asmaullahi alhusna len dox dig dajje benen yon wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
don laté falidé ngo yangi frota ya jabaru yexina app mandla bo xamni ni bu efficace ci ko am ay problème articulation da nga am yakh yu metti ndigul yu metti om yu metti mo xam rhumatisme la wala baye ko ci AVC wala sax nga jélé ko ci arthrose degluma mané bo amé fièvre cheytane mbassay cieur bagn degluma bo jogé ci accident sax yaram yakku degluma pamat ya jabaru frota la bo xamni foko ray mu sedd yaram bu fasu fecciku metit bu newon ci yow tago ak yow kay ma wax la secret yakh yu bagn ya jabaru ñewna wotel 77 677 77 08